assalamu alaykum bok amateur de foot yi tay nak dañu ñew ngir wax leen li nga xamne mom mo gëna feus ci monde football bi bok na ci li nga xamne mom mo gëna feus ci monde football bi nak li nga xamne mom moy le blessure de Gavi ciapatulik barcelone gog nga xamne militaire la bo xamne man na ne militaire bu am solo la ci équipe bi nga xamne mom moy barcelone ak équipe nationale bi nga xamne mom moy espagnol mom nak dem équipe am dafa do jakkalo ak équipe bi nga xamne mom moy zeursi dor ko ñetti ball ci dara manam 3-1 match bobu nak neexna lol mais nak Gavi dafa jëlé ben blessure bu metti sax blessure bi nak ñi ngi wax te ci mujjé genn nenañ Gavi dafa am ligament croisé nak boko déggé manam man na né blessure bu metti la te bu la dalé tamit man nga tok ay wër yu bari doga duga ci terrain football li mu jéggen tassi nak nénan Gavi dina tok lu tollok ci 7 japp 9 mois doga duga ci terrain football té lol nak bu féké né instant bi amna man na né Gavi mom man na né saison mom jéna tak doro duga ci terrain football ci at ci saison bi ñu nek ni ak wa Barcelone même heure 24 bi ñu jëm sax mom du ci mëna bok mom ciapatu ligue Barcelone gi di Gavi kon nak nang ko ñaanal mu yor amat tan ñoo ci terrain football parce que li tax lolu moy que football amna lolu yaakar ci mom te di gone go ndaw la yene blessure yi dafa metti lol sax su ko defé nak dañuy dess Barcelone ba légui Barcelone nak ki nga xamné moy le roi sané nek joueur du football fi nga xamné mom moy Allemagne le roi sané mom nak Barcelone daf ko bëgg mom nak contrat da fay waji jeex mais isaay yi wax yeen ni ba légui yekugo légui nak Barça lim bëgg nak moy jënd ko ci ñinga xamne mom moy wa Bayern de Munich waaw xibaar bobu nak Marca yene kay mom moko xamlé mais nak dara officiel lagu ci lepp lu ci am rek dinañ ñew waxtaan ci ak yeen pour ngeen gëna am xibaar yu wërta woor ba légui nak ñoy Barcelone nak ginnaw li nga xamne mom moy blessure Gavi bi nga xamne am nañ ko liga bi may nako mu arrêter ben joueur légui nak dañuy xalat ci ki nga xamné mom moy digënté Fermín López ak Casedo ak ben militaire bu nek ci Masia bi ñu xol ba xam kan lañ ci mëna arrêter pour mu ñëw remplacer ki nga xamné mom moy Gavi waru ñu dem sax ci marché fair play financier bi xol ba xam di lañ am kuñ mëna jëndat ben joueur bo xam dina ko mëna jënd indi ko ci lettre 2020 juin 2024 moy janvier bi dal ci lettre janvier bi dina ba xam ñu xol ba xam dina mëna am joueur bu mëna jënd indi ko waaw mais nak inshallah dina len topal xibaar yi ba xibaar bu ci rot rek ngeen am ko comme ni ngeen ko bëgge buñ juggé fofu nak dañuy dem ci ki nga xamné mom moy Haaland nak doom Norvège la ma ngay football fecca Manchester City Haaland nak buñ xolé max yi nga xamné football nako ak réewam di Norvège manam ñetti coupe yi nga xamné ñoo mujju moy Euro 2020 waaw man na né Euro 2021 Haaland demul won Coupe du monde 2022 Haaland demul won même Euro 2024 bi timit Haaland du dem and ak Norvège li nga waral moy que Norvège tok na instant bi jëmna jey wax yow ni tok na ci li nga xamne mom moy qualification yi kon man na né Haaland gat ak club bi nga xamne mom moy Norvège jëmna ji ñu wax yeen ñi ci gota go met su ko défé nak dañuy dem fecca Espagne fekk fa ki nga xamne mom moy Luis de la Fuente nak mom moy entraîneur équipe nationale bu Espagne mom nak jamono ju ñew wax yeen ni man na la fofu ci Barcelone dañ ko meral lol sax dañ ko meral trop muy Xavi ak Juan Laporta même joueur tamit parce que li tax lolou ko moy que jamono ji ñew wax yeen Gavi blessé bu metti man na sax dafa am ligament te liko waral du kenn ku ci du loxoy nga xamne momo gëna nek responsable du kenn ko dun Luis de la Fuente parce que dafa jël Gavi football loko min yu bare le football dafa bare lol sax ba tax mu jëlé li nga xamné mom moy blessure bu metti bobu nonum ta Gavi dafa am solo lol ci équipe nationale bu Espagne même timit ci club di Barcelone kon Luis de la Fuente nim ko utiliser mom mo baxul dafa metti motax ba tax mu jël ci blessure bobu metti bobu nonu dañ jéxlé xibaar nak ci ki nga xamné mom moy Rafinha nak man na né club yu bari yu nek ci Angleterre dañ ko bëgg signer man nañ ci wax Tottenham nak mom mo gëna cible mom mo gëna positionné wu pour que signer ki nga xamné mom moy Rafinha mais nak lolu dara officiel gu ci dara officiel gu ci lepp lu ci am di len ci ñëw yeen léral len ko wax nañ ci li nga xamné mom mo ci am
lol mo jiron rek ci xibaar yi ñi ngi leen jox dig dajé ba bénn yoon inshallah ci yeneen xibaar.